Mama Dunya, Mam Ibra. Jeli le manam do def lu bax demb fi lañu tok atay ju bon nga atay jox ñuko ñu naan bayima man ma xim xim bi ay ko jël al man ma bo ko sa bo walma dem nga am jël ba tega trop dekk ak nit tekk bet mo yow may soxore nga ma sama level bi atay li mu dugg woné xol tay li mu dugg tay mané li ngay dugg mom la sénégalais yépp di dugg war gaak suko dong la ah nan nan noiré blanc jeexna tak parce que toi ça way deggal fofu nga daano atay yag yoy ñom mam magu jambu ñoo def namé na la nu né dal ma la raw lu bari nga ma mëna bayyi nono bayuma la wa bax yaay ci jambu ba mam sant bu baax ma ko gay nak deggal nata bi la indi won du dal bo ñewé rek patam patam dem xewi fu né ni may ni da am xew bu may dem moy fat job borom IDB madam diouf moy maye doomu bu jigen tay tay xam nga sama digënde at mom wa deug la fawma dem jappalé ko taxawu waye dama né na ñew indi la nat bi bala mo fay dem ñu may way mako fay maye xam nga sama jikko maye mom sa yefa mais préparé wul comme ça ñu daal di dem salon la ci soir si ñom kinne ñu solal ñu yalla dogal na né mom xew buñ ma yegalul mom amna fulu ak mat go xamanteni sama tank duma ko faté oui man nak babu jambu yow xam nga bu baax nak suñu digënté ak madame diouf xam nga ne xewmu yow tay ji dafa japp ne man yegal na lako ndax yow xam na ne man duma yek yow dang koy yek lolu motax nak préparé wu rek ñew ñu dem ba paré yow na da nga raal temps yi gisunu la dégg ñu la lan la lu la té tok ci sama kër ndax tok dafa jot yow xana yegolé xew lan mo xew wala nga bayima ci biir a dédét yow xam nga ni tukku su sa xala dak xim kat sa yu xime ma lawalam rek wala ah lawlu fofu la bu ñu rek yow tay ñewal mbay sa mbay man dama la ba mere la ci lan yow mbay yow ku la bay nga ñu sa rak ji and ak ma tukku su pour que raison pas la son la foko tek fi ma ko wara tek lolou l'islam da koy ay wa lan la koy ayé yow tukku su bi xam magum dem la wa bija ko bija souf wa nga tukku sax ji wa da koy ray wa nako ray nako ray yow mag yow ay andi wa ak tukku su wa mu mag ñu wa tukku sa nañu doon andal gang nañ wa legi nak mu bay ñu ñep ñew di and ak ñum wa wa legi lo ci bëgg dama la bëgg nga xam len wa koñ bi may té intérim bi wa fi quatre résidence la wa kenn fi tak ñaari jabar far fos wa mako jé far fos fara fos ben jabar ngay signé mu ne ko nga gën koñ bi d'accord xam nga yow xam nga man samay affaire may ci xew yek lijeunt yek samay dugg duggama té mais bobu ba légui tamit gis na né da nga raar ci koñ bi té xawma lan mo xew té yow yaay bajjanu go ko koñ bi kenn di buñ la gisulé c'est normal ma laaj la lan mo tax lan mo xew luma yegul ku dem ba xamato fo jëm da ngay delu wat fa nga jogé won tok nak sama kër dafa jot na xam nga liko waral ma yi nga ne sa jëkë ji day bëgg takku ñaare sama jëkër ba tok mu ko takké fu mu koy duggal moma jaaxal ah yow xana waxoleen ni won yeen ñaar da ngay na signé monogamie fi réew mu tollu ni goori tay yi nga xamne luñu dugg lu nekk mën nañ ci genn mbaay nga ni légui lolo fi xew def sa monogamie bu baax nan da ngay jëma tak ñoñang man néna ko du ben tak gi du tay du am suba tan nak jaral na ma nak lu ne bañu ma ci lenn ndax bi may tok ci sama kër gi diko fak bobo dara amu fi lenn rek nak la ma ëppalé muy terrain bi mu jënd bu jëndé souf ma nga ca bu dé ciment mba karo peinture lo ca doon lu nekk sama dërëma nga ci kon man na né ma ngi mom joko bok kon ben jiek du ñew fi di xëccok man lenn ndax dama wara tok nak tok ci sama donkasse gi jotay teranga lolou bu amé sax nga ñak fayda nak ndax lan moy tax nga ñak fayda mom instant yi ni
warul tak benen jabar budul yow nak moko signé xam nga kër gi nga nan ay souf sax yéena bokul lepp alal gi yéena ko partage deug la ngay jël xaj nga jël xaj kon yéena bokul lepp ma ko wax man ñoxo bay du yow benn jabar ngam benn jabar la yor bëggo ñaare mukk ci aduna man ma ngi ni benn jabar la yor waw bëgguma ñaarel waw ngir lan dundal quartier bi waw dundal quartier résidentiel bi waw ya ngi deg bu ko defé ñepp am benn jabar way taxu mom bëggo lolu da koy jël bëgg na ci ni wala ci na taxu mom mu ñu fatuñ ya ngi deg gis nga nak yow mbay yow man dama xamni yow loy xoy sa rak ju bax ju xalé bobu du ko ma jëm pour lan yow ya ngi wéddi l'islam sallallahu alayhi wasallam bañ koy may soxna khadija wa bobu moko mak wa mais lolou da nekul pour constance rek da nekul ñoko xor rek da nek lan constance ñok plus ko la ñok la ilallah wa allah akbar lo dong la won de wa comme lolou la debé wa yow sey mbir man dama ci tey sama rak la wa du sa rak wa beggo mom beug na dina ko may par force may ko ko ci ni wala may ko ci na do ko may nak andax la par force do ko may koñ bi le fu beug mo fi am par force do ko may duma tak re duko tak wayo ñoxo bay fan nga tek ni tokusu duma ko may sama rak moy quartier bi quartier résidentiel la waw waw kene fi tak tak ñaari jabar ben seul wa man ben la wote ñepp wote ben ñepp fi la wax kep ku tak ñaar ma gënal la ben rek ah ma wax man legi nak waw mbay bala ma énerver sa kaw ko damay wax nga yuxu waw mané won damay ataya atayatuma ndax man duma sa moro duma atayal goné tel ñat mané tel ñat téméri nga noko dem jëndi likoy défar fi yépp nga jëndaat war nga jënd sucre ak lepp ñew indi fi da nga jël fourno bi daali ataay man duma sa moro li nga war nga jëndaatal war nga ak sucre nga doli man fi dima atayal ba ngor bo né pipe ma noxla luma lay yegal dal moy kené bu dof lo ba tak yow ana sen papier de mariage wi muy jé papier de mariage ba kagn la ko gëjë gis moko denci won dé lijeenti ko dama bëgg nga lijeenti papier de mariage bi tek ko fi sama loxo ma xol ko nga né bis bu také may and ak yow ñu dem nga porter ko plainte xola sey bi su amé yow lay neex bo ma joxé papier bi ma koy régler ba mu né ko tu né correct xola tej prison sax su may tour lolo ko ci la lende dina la ko xamal tay dina ma jaral ma wor ko jaral nak nak lu nek depuis ba legi fi nga xamni saket la won nga jappale ko ba mu nek etage waaw da nga fekke dem tay di nak xam tay lan lañu jël nak dañuy tak ñaari li yegal ko ci kaw yow mi nak ñu way bayyi la ci souf nak nga ni deg de garal muy yeg di wacc di la ñaawal di lolo ma ci du fek en tout cas da man mom ma ci ginnaw lo décider dina la ci jappale bu baakha ba xew mi nak parel ñu ñew ñu dem xew mi mom munuma ci dem xam nga lutax munuma ci dem li nga ma wax rek doyna weur papier bi lay lijeenti suma ko lijeenté ne ko tek ci sa loxo avocat bañuma ci dara bañuma ci tous man numa meuna def ba amunuma am wujj momako gënal yow wujj bi boko amé dé goluma la wax yow wujj bi boko amé yow la neex yow carte gi yépp essay sa loxo bi la ben jaba kèn du ko signé ci mim rew di ci tek benen tax ma tan la xola ndax heure bu sama xol bi nakaré rek suma la gissé rek sama xol bi day seddu ko am kuddu do lak ba nga waré ñew wax yow li ba nga ko yégué gisoma nga wara xamné yegumako da nga waru ñew waxtan sen man yow bo ñew waxtan sen man bobu régler nañ ko mu yegg mais papier bi nak bu ko chaxané dé ngay wax nak set ko fumu ko mënti dent fuyetel fepp bu jaré jaxassé yépp danel yépp def ko gennel papier bi tek ko sama loxo bi soba yalla ma ñew and ak yow ñu dem déposer jiko ndax amul dura tak nga ni man nga jog doli warga doli sucre té buma jëndal passé waxna la ko la li xana la warga ayo lutna ñoko bay jogal katch bi katch résidentiel lak ñoko mom ak ñoko ni ñolu sa nga fi kër ñeleen am fi kër mo sax mom nga ni abid nga rek abid mu seut eh li ngay wax di bondé di tepp li ngay wax la bëgg dégg lan la juup la afel tak wa biiri man lima jaxal ñoko bay jël carte résidentiel bi rek yanuko melni ko gagne coupe du monde wa rek na bu wa ñoko bay li ngay wax la bëgg mu leer lan la wa li ngay wax kay jëf ma ko waxal li ngay wax tak na dama tak ko ci bi wa rek waxal amé deg am na la wax dal
Ouais, qui lui eh lève-toi, tu es loyal. Ouais, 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 ouais. Okay. Oui. On dit quoi? Voilà, nak sa reuy sumu su suuf daf may dundal. Nam la rek yo xam nga man dama lay yakam tay gis. Ganima? Billahi. Mala appayage, mala rapido, mala ila Touba. Mala metro, mala TGV. Ñus mala xobi. Kalal. Kess. Da war wala diga je gis quoi? Billahi. Wan ni mu demale rek. Man suma soñam sensation ma ngi sebet. Qui a mis dundal? De mal et juste ma chérie fier mais mère, quelle charmante créature! Est-ce que hamga l'ma est raisé? Lula est dundal. Sikim. Lula est dundal. Ma est dundal. L'alco. T'es que ça l'a quoi? Eh, on attend le mariage. Waaw waaw ma ko waxon wax ci gor ci wax de. Ma ko waxon waye dama la bu ko ni ñamal toté la. Nga xamni jantal meen la. Xola. You inside my head. Dengalo. What don't to my yo. De. Yoz kuma yoz. Give me salah. Ma la xand ci som pire. Deng. Mais est-ce que xam nga ne yow anglais pire nga fi la? Man way yo xana xamoma yo man lu fu nek tax nya fa dem na way ci partout dans le monde kon yow bëgg nga genn Sénégal ak sama tukku bi tukku ci fu ne voyager na fa partout dans le monde dedet dem na Mali dem na Mauritanie dem na Gambie Guinée-Bissau Équatorial fofu yépp mako ñaay. Ñep tokk ci la may wax mais kon yow international le monde entier la ñaay man rek man dong yow do morom ben xalé man damay morom ko ne man duma sangu xalé di may yernu yow dong la bëgg nga may yernu de may sangu lo xol noy na neex na je t'aime amore mio kok angal ki la espagnol. Amore mio, espagnol, ok? Italiano. Italiano. Wa bu lol yeb jalle. Wa. Waxu tak ben fo ci tolo. Matna. Lepp li jentina ko. Sama mbir da diste. Beug na di sama boss man mi. Beug na di sama boss. Li jentina ko. Gis nga buma lay tak ci bu spécial la lay tak mariage bu spécial. Duma la tak takusan duma la tak timis wa laaj ma tan la lay tak kagn nga ma fass yor mom telul mi ngi di dem ci jakk ci di ñak di transpirer wa lolu agressif na de waaw ma boko ci gor ñu agressif ñoñu bon agressif te ma bëgg nit ñi di ñak ñu sentir ni ñun ñi mariage bu lañ jugé andax choono ay tonton de mariage ba ci ñitu di ñak li fonk. Ñu xamné man mi man may tak man ñi nga lat ñay michane ma la waxati lool tonton may tité loy tit lool da xawa agressif tu may titel bi gour day agressif ah man ñi may bala nga don xam ci ma agression deug xaju guddi bari ñël ba ma tak la ba duggal ci bir deux mois ma umbal la c'est la nan tiix defal ni mom la nan tiix xol wén ko ci xakar mu ko xol bu waaw tonton ah bu ma dembal ma tonton nak
bu mo waxati tonto de xolal tour bu gëna neex na nga may wax tonto xol ne man na mañé sax na mañé rafati blend camera bu ñing ba ma tan dadi dadi neex na suka dadi suka ya man top way ma la raw wa tonto ëmb 2 mois xana dang koy calculer dama koy calculer bo démé bu ci chaîne affaire yoy chaîne mbax wa wa bu ko gissé amna chicle bokoy enjanché du ko calculer xamna fa 13e jour ba 14e jour ba fofu la lay eumbele nak sama eumbe ci rew mi juga ay cheikh nak ay cheikh benn bi lay ñoo côté bi benn bi ma ñoo kon yi adamak awa buñu andé dañuy propagande